auzu billahi mina seytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi salallaahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di ñaanal defaru àdduna ak àllaaxira fu waaye mën a nekk di leen ñaanal xéewal yaatu fu waaye mën a nekk rawatina waa Daaru Salaam Sifaaw ñoo ngi leen siyaar bu baax leen di ñaanal nag ngeen abonné ci suñ compte YouTube ndaxte lépp luy njariñ dana jaar incha allah rabbi ci biir seen bi te ngeen di bañ a fàtte nag bés tous cloche su notification bi bu ko defee mooy tax ngeen mën a jot ci suñ vidéo yi ñuy andi tey nag ñu ñëw ci jàngoro ju xam ni njàng ko fi laaj muy ndoxu siti nag moom lu doy waar la ndoxu siti nag ñi ci mucc yaakaar naa ne bariwut waaye dafa am ñoo xamante ni seen ndoxu siti dafa gën a soxorante ñi seen ndoxu siti soxorut ba daanaka bu leen ko bàyyi xel waaye am na ñoo xam ne seen ndoxu siti dafa soxor lool ñoom ndoxu siti moomu nag looy yaakaar ne mënu ko yàq ci doomu aadama rek mën na ko yàq ci doomu aadama moom ndoxu siti li muy def ci nit bari na lool ci ay yàq-yàq ndoxu siti boo jàppee boo ni nga koy xamee nag mooy ni mi ngi ci yow boo dee xasanu sa diggante ñaari xarante tànk yi wala sa wóom yi nga koy xasan wala sa diggante baaraam yi muy am ay weex-weex yooyu dis na ko xamee ndoxu siti wala sa conc yi mu am lu mu lay tërgën nga koy xasan rek loolu dis na ko xamee ndoxu siti nag yow ko mi ngi koy am wala mi ngi feeñ ndoxu siti nag dana tee nit ki tamit ba ngóor a këram wàññeeku dana ko yàqal lu bare bari ci wàllu sëy dana ko indil faible sexuel ndoxu siti tamit dana jàpp nit ki di tàng aw yaramam di metti ay yaxam di ko tayelloo ndoxu siti day def yooyu yëpp dana jàpp nit ki di tàngal aw yaramam muy tàng mu koy tayelloo dana dem sax ba koy xalaatloo moom ndoxu siti day def loolu lépp ci doomu aadama bu ko defee tamit nag ngay tëdd ci lal doo mën a jóg sa yaram bi di metti ndoxu siti day def loolu lépp ndax moom yàq rek lay def dana dem nag ba àgg ci ni sax ba tàggale ko sagoom ba yéeg ci bopp bi bari dem rek am na ku ma ci waxal mu naan ma man damaa jàpp ne dañ ma liggéey ma ne ko ndoxu siti day def noonu waaye kenn liggéeyu la mun naa dama ko war a seetlu ma ne ko déedéet ndoxu siti donc nga koy def kon ndoxu siti lu doy waar la te jàngoro ju yéeme la nag yooyu wax yëpp daal dina ko def ay dégâts lay andi yu bëree bëri ci doomu aadama am na ñoo xam sax dañ leen jàpp bu leen dalee nga xam da leen jeexal bañ tuuti nga naa diw mi wàllu ko dal diw mi telu woon nii ba ma ko mujjee gis nii moom melu ni woon fekk booba ndoxu siti dong moo ko jàpp ndoxu siti nag loo jàpp ne mënu ko yàq ci doomu aadama rek mën na ko yàq ndax day jaxase xel sax day waral nit ki di stressé di am ay xalaat yu metti dana yóbbu nit ki du am karaw bopp bi di dagg karawam di ruus dana yóbbu nit ki ay bëtam di xonq bu ko dee tamit ay bëtam di lëndëm yooyu yëpp ndoxu siti da koy def kon ndoxu siti lu bu ko teel a xam daal nga teel cee jóg te xam ne tamit ndoxu siti tamit nag ku la wax faj mi day gaaw tamit moom dalay nax rek faj mi moom mënta gaaw ndax jàngoro joo xamante ne ni dana ci biir deret kon ko dégg mën naa dama koy faj ci benn bis ak ci ñaari fan ak ñetti fan moom ñooñu moom dañuy wax seen sagu ak seen bakkan rek waaye ndoxu siti moom du lu ñuy faj ci benn bis ak ñaari fan waaye nag danañ ci indi ñaar yoo xam ku ko saxoo topp ko te koo bàyyi insha allahu rabbi bu fekkente ne da nga am ndoxu siti sa ndoxu siti moom dana dem ba wàññeeku lool ba duutu la yàqal dara jëkkat na suñ borom tabaraka wa taala loolu nag mooy boo amee xasum xay da ngay jël benn xas ci xay ndax xay dafa wex nga togg ci litre ndox ak genn wàll di ko naan saa boo xëyee boo ndékkee ba pare daal ak boo añee ak boo reeree moom noonu nga koy jëlee wala nga am mbër boof moom la mag ñi wax mbër mu boof moom it lu mun dafa ci yaram sax amut
waaye moom it lu baax la ci ndoxu siti dajee gaaw nga koy jël moom mbër boofu moom ngay jël du tolloog nga bu loxo nga ciy jël nga togg ko ci liitaru ndox ba mu ñor nga koy jël moom par kaasi 8 boo ndëkkee boo añee boo reeree moom noonu lañ koy jëlee da ngay jël mbër boofu sa nga bu loxo nga togg ko ci liitaru ndox ba mu ñor nga koy jël kaasi 8 boo ndëkkee boo añee boo reeree bu jeexee tamit nga defaat ko te même sax bu fekkante ne ndoxu siti bi tamit dafa dem ba néew la kartan mbër boobu moomu dalay dolliwaat kartan dalay renforcer waat parce que yaram te ndoxu siti tamit da ngeen xam day néewal doole nit lool ba muy koyof ndoxu siti tamit day dem ba day funaxal ay yàq sax moom daal yàlla na ci yàlla musal kon ñoo ngi leen ñaanal jàmm gudd fan wér xew